yàlla mi fale fal na ko buur di leen wax ni nag leen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi bañ yaa di dof bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuuba ma julte ba tadi kada fi wayanan kenn mën ta jot azaka jam wayanan ma julte ba tadi kada fi wayanan kenn mën ta jot azaka jam wayanan ma julte ba tadi kada fi wayanan kenn mën ta jot azaka jam wayanan moo tax ma jóg ak saa tuuti xam-xam ngir ji ma way waaja ñu naan ko maam daam moo tax ma jóg ak saa tuuti xam-xam ngir ji ma way waaja ñu naan ko maam daam bokku na ci turam Ahmadu Bamba ñenn ñi naan ko kat borom Mayumba ñenn ñi naan ko sa borom Tuuba naan ñenn ñi naan ko sahibul asmaana ñenn ñi naan ko sa borom Tuuba naan ñenn ñi naan ko sahibul asmaana am na ñu koy woowe yaakaari jaam ñi am na ñu naan ko sa borom jumaa ji am na ñu koy woowe yaakaari jaam ñi am na ñu naan ko sa borom jumaa ji am na ñu naan ko tam ilaahi naadi ñenn ñi naan ko rabbu naadi am na ñu naan ko tam ilaahi naadi ñenn ñi naan ko rabbu naadi ñenn ñi naan ko Ahmadul Qadimi am na ñu naan Bade Abdul Qadimi ñenn ñi naan ko Ahmadul Qadimi am na ñu naan Bade Abdul Qadimi am na ñu naan ko Mujaddid Zunan xayloo man ni ma naan ko Rabbuna am na ñu naan ko Mujaddid Zunan xayloo man ni ma naan ko Rabbuna borom Tuuba nga Yàlla lépp lu di jëfam ak i waxam ci fépp borom Tuuba nga Yàlla lépp lu di jëfam ak i waxam ci fépp te dara ci mbir toloo too mel ni mbir te yaa ngi gis lépp te yaay xam lépp mbir te dara ci mbir toloo too mel ni mbir te yaa ngi gis lépp te yaay xam lépp mbir te yaa ngi gis xol yi mu bal ke ci lu wér te yaa ngi fi dégg mboole mi nu nar moo tax ma naa Saraji Ahmadul Xadim sarax ñu eggale ñu mboole mu nu jiim moo tax ma naa Saraji Ahmadul Xadim sarax ñu eggale ñu mboole mu nu jiim moo xam ci saaxira nga ti muy baatinu na lépp àgg te mu doon ay mindanu na ñu teewul lépp luy sun bidd maan te la feggal nu ngir sa jàmm sa dumaan na nga nu taawul lépp luy sun xidmaan te nga feggal nu ngir sa jàmm sa dumaan ubbil mu daam say bunti yaay tawfiqoon koko ubbil mu fatta goosi neexoon ubbil mu daam say bunti yaay tawfiqoon koko ubbil mu fatta goosi neexoon te waajalal nu bis bu rëy ba màggal ñu fekk nga baamu doon fi yow ay ponkal te waajalal nu bis bu rëy ba màggal ñu fekk nga baamu doon fi yow ay ponkal defal nu ay murid yu am ab xaalis def nu fi yow mu am lépp xasaayis amina yàlla na mu ñaan di siri azma ika neexut ni
amin bisiri armaik ñay xote yàlla mi fale fal na ko buur di leen wax ni nag leen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi bañ yaa di dof